salaamaaleykum gars yi maa ngi leen ziar baax baax di nuyu kenn ku ne si tur ak sant juste rek di leen wax xool leen lii rek des fois non gars yi en tout cas doy na waa trop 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 xaw ma nag kan mooy leble ay bor waaye bu ko lebal étudiant xoolal kii mu wax sax mënu ko wax moo tax ñi nga xam ne dañ leen fal ñu nekk ay DG xalaat leen bu baax a baax seen liggéey foofu bu leen jàppee mbir dafa yomb de bis buñ la falee fenn wala ñu nomee la fenn te defoo li nga xamante ni mooy sa wareef teg ko si yoon si jub ak jubal tey jubanti soo ko deful billaay di nga sonn xool leen kii wax sax mënu ko xamoo leen suite vidéo bi ngeen xool fan la mujjee parce que Ousmane Sonko sax moom moo ñëw mujjee intervenir pour que rek mu wax lii déjà lii message la boo xamante ni kenn xamul wër na parce que discours bii nii dina nekk discours boo xamante ni bu Ousmane Sonko bi dina nekk discours bu siiw incha allah rabbi boo xamante ni dina nekk ay archives même aussi tamit lii tamit dina nekk loo xamante ni si archive lay nekk aussi donc bu la falee nga nekk fenn xawma nag parce que étudiants yi ñoo xam bu baax a baax mais en tout cas peu importe fu la mënti fal na nga def lépp te teg ko si dëgg teg ko si jub ak jubal bañ a def loo xamante ni lenn ëllëg dañ la siy xeebee ñoo xam xooli vidéo bi te ñëwaat. À prendre la parole à votre tour et je ne pense pas que en tout cas critique bari na trop de mais il faut que ngeen xam benn affaire aussi li nga xam te ni yàlla moo ko def si doomu aadama bi soo bëggee noppalu da nga ko koy accepter tout simplement soo bëggee noppalu da nga ko koy accepter di nga Sonko que mu jug taxaw sans mu wax nit ñi dañ yuux que mu génne nañ yuux c'est-à-dire dafa nekk ci xol yi vous comprenez ça te nag à chaque fois da ngeen di essayer di ko rabaisser di ko jéem a wàcce mais sédduwalee leen saa yu leen koy jéem a wàcce à chaque fois yàlla koy gën di yëkkati est-ce que di ngeen toog des fois nga xalaat bu baax baax kii Sonko waxuñu que ni Sonko du nit comme ñun de bu leen gisee foofu mais bu fekkee dëgg rek moo la ñor war nga xalaat bu baax a baax que ni njiit. koo xamante ni day jiite du n'importe qui la ko yàlla may donc loolu il faut ngeen xam nga aussi ñu dem kon ne xool Sonko lan la wax gars yi élèves étudiants yi. ce soit ainsi que nous avons, je ne dirais pas formé, ce serait trop fort, mais le message de Pastef, le message que nous avons toujours transmis, c'est la courtoisie, même dans l'adversité, c'est le respect mutuel. Et je souhaiterais que vous puissiez laisser Monsieur le recteur s'exprimer. Nous souhaiterions que vous puissiez permettre aux intervenants de délivrer ces messages pour qu'ils puissent porter dans le calme et dans la tranquillité. J'espère que vous n'aurez pas à intervenir à nouveau et je souhaiterais que vous me le promettiez. C'est promis. Merci beaucoup. gars yéen ko gisandoo mu ngi noonu c'est ça quoi des fois nag da ci baax boo nekkee njiit nga wax loo xamante ne c'est-à-dire ñi nga xamante ne yaa ngi jiite soo waxee dañ lay déggal quoi c'est ça te loolu moo am solo te yàlla jagleel na ko président di ñaan yàlla bu ko cat dugg si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla bu baax a baax li nga xamante ni mébét na ko pour réew mi nga xamante ne moo di Sénégal yàlla na ko si yàlla jàppale bu baax a baax mu réussir ko. di ñaan yàlla bu baax a baax réew mi nga xamante ne moom mooy Sénégal yàlla def fi jàmm ak salaam parce que réussite nguur gu bees gi réussite ñëpp la tey jii nii loo bañ Sénégal na nga ñaanal bu baax a baax nguur yi fi nekk réussir parce que boo xoolee li ndaw yi bëri dañu am yaakaar bu baax a baax si ñoom.